abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ci ko yore kaay leen ñu dem abonné. kon nag nañu téye suñu làmmiñ yi bu fekkee ni dañuy tudd yàlla nañu téye suñu làmmiñ yi ndax Baay nee na képp kuy tudd yàlla te sa làmmiñ wi teewoo ko ci nit ñi bu yaboo nga ba say jaamu yàlla ndax doo récolter dara kon nag nañu muslu ci deru nit ñi yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam boo toogee grand place teel sa làmmiñ boo duggee ci kër jàmbur teel sa bët xoolal loolu ni mu amee maanaa am na ñoo xam ne bu ñu duggee kër jàmbur dinañ saf-saf lu saw sax pour bëgg a visiter kër gi seytaane weesu hut loolu fu ñu toogee di wax sa làmmiñ mu nga fa te lu ngay wax dara leeru la ci kon moo tax bu yaboo nañu maandu julli yu bëri werdu yu bëri te sa làmmiñ wi teewoo ko loolu zéro la yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam borom jikko ju rafet mu ne dab na jullikat yi ak woorkat yi donte moom defu ko woon sax dabee na leen jikko ju rafet kon nag julli dalay tere yu sew yak yu bon yi kon booy julli ren ba déwén soppeeku hoo na nga teg sa julli gi ci suuf kon nag nga xam ne baxal julli te texee ji tudd yàlla ndax mu tane moom de loolu rek la ñuy wax lii mu ñuy wax nii ci laa nekk de moom de jéemuta xam ku bon du sax seetlu nit ñi ci luñ ne moom chaque jour mu ngi jéem a xool moom ci lu mu ne rek te ci la Baay nekkoon moo tax mu raw ñëpp Baay ñëpp amoon chaise ci xolam bi daawut noonoo kenn daawut noonoo kenn Baay Ñas daawut noonoo kenn daawul bañ kenn daawul xuloo kenn ndax xam na yàlla te ku ñu woon jëmm yi na nga yaru ku ñu woon tur yi na nga noppi kon nag yal nañu yàlla defal tawfeex moom de sëriñ bi moo ñu ko wax képp koo xamante ne yëgatul boppam ci mbooloon na toog dafi halakoo de ndax du fi yàq dara moom rek a fi yàqu muy góor muy jigéen ñun newuñu ci sow biis ci yàlla rek lañu ne yàlla nañu yàlla teel boppam ci barke Baay ci zaahir ak ci baatin mu ngi sant bu baax nag gaaham yi mooy sikkarkat yi Abu ak Moussa ak Omar ak ñoom Pape ak ñu ànd ak ñoom ñëpp sëriñ bi nee na yéen a ngi def lu rëy liggéey bu rëy ci xadara bi li mu ñuy wax mooy Baay moo am seeni fay yàlla na leen fay
li ngeen di def lu kawe la bu leen ci déglu kenn foo leen toog rek jaamu yàlla gënta kawe sikkar boo leen di sikkar doo leen jëw kenn doo leen di wax ci deru kenn moo tax ci lu kawe ngeen ne foo leen toog sikkar leen rek bu boobaa doo leen fa jëw doo leen fa wax kenn li mu ñuy soññ daal mooy bayit muy abyaat yi na leer rek na baat yi set ndax ñépp a ngi leen di seetaan te daayira bi ay jàngkat a fi ne kon bugguñu ngeen yëkkati xasiida yi di damm ay baat wala doo leen ko prononcé ni mu war a mel bu boobaa gars yi dañ leen di corriger de te loolu nag bàyyi leen ci xel ngeen góorgóorlu bu baax ku leen xeeb tamit ci xadara bi moom sëriñ bi de xeebu leen waaw te bàyyi ngeen di liggéeyal te bàyyi dina leen fay kon ñun daal teewuñ kenn digguñu kenn tamit alal te incha allah bàyyi dinañu fay Bilal tamit sëriñ bi nee na mu ngi lay sant bu baax ni mu téye mbooloo mi ñun de yàgg nañu gis walla ñaata nit la jiital ci kaw Bilal suñu kanam léegi ñooñu anañu kon nag yëf yi loolu rek la nañ ko teg rek fi ñu bàyyi wax ñu nekk ñun de xam nañu sëriñ bi moom xëccoowut ak kenn dara xam nañu ne kuy taalibe baay ci Sénégal yabu ko du doomi baay du sëti baay kon nag alhamdulillah boo amee kilifa boo xam ne kenn yabu ko kon nag ñun taalibe yi nañu fexe ba bu kenn yab sëriñ bi ci ñun loolu rek la sëriñ bi bëgg nee na moom du wut sëriñ bu yónni ay taalibeem ñu koy utal bës soxlawu ko soxla wut ku ko wax sax jërëjëf li ñu gis mu ne ci nañ ci ne rek ku ci am lu lënt na ñëw laaj ko mu gën a leer ndax nit doo ko laaj noonam nit doo ko laaj noonam sëriñ bi ubbil nañu buntu ci lépp ku bëgg a xam ci moom dara rek na ñëw ci moom ñun amuñu tabu te làkkatuwuñu lépp lu mu def te du noonu nañu ñëw ñu ne sëriñ bi lu tax nga def lii moom am na WhatsApp mu nga dugal vocal rek su paree mu tontu la numéro bi moo gën a siiw ci àdduna bi te xam na ni lu ko bàyyi defal amul lu mu mësoon a bëgg te amu ko jamono. amul lu mu mësoon a bëgg te amu ko jamono bii. ba mu ko amee rek. bëgg bàyyi dafa ñëw ci saa si remplacé ko. génnewaat ko ci xolam bi ba mu jeex tàkk. moom bàyyi rek la bëgg. kese nag kese. soxla wut leneen. bi ma xamee ne lu bari yomb na ma. ba mu xamee ni lu bari yomb na ko. naa xool rek ni soxlaatu. ba mu ko xoolee rek soxlaatu ko. moo tax nag nañu góorgóorlu. taalibe baay bu demee. taalibe baay bu demee. bay peese baay ak. bay peese baay ak.
jar naa ñaan. kooku dee jar naa ñaanal. dara yemul. dara yemul ni Baay. kon nag bu yaboo ñu góorgóorlu. nit ñi nag dinañ la tuumaal. ndax Pape Mahi Male. dëkk bi ñu ngi wax naan bu waxee jàmm ñu ne Macky Sall ko jox dara moo tax. dëkk bi xoolal bu waxee jàmm rek ñu ne Macky Sall moo ko jox moo tax. mooy suñu xalifa bi. muy suñu xalifa bi. te man dama ko xam. te moom sëriñ bi dafa xam kan mooy Pape Mahi. ñu yàgg yendoog moom fanaan ak moom. ñu yàgg yendoog moom fanaan ak moom. lekk ak moom. di lekk ak moom. yére yu nuroo sax. yére yu nuroo sax. tayal na ko sol. tayal na ko sol. utul dara. utul dara. te benn taalibe bàyyi ci àdduna bi. te benn taalibe bàyyi ci àdduna bi. Sénégal ba mu daj moo leen ëpp alal. Sénégal ba mu daj moo leen ëpp alal. kon Pape Mahi bu bëggoon xaalis rek. kon Pape Mahi su bëggoon xaalis rek. du wax ak kenn Sénégal. du wax ak benn nit ci Sénégal. taalibe bàyyi ay 10 avions la ñu am. taalibe bàyyi ay 10 avions la ñu am. Sénégal ku jënd hélico jeexal. Sénégal ku fi jëndi hélico jeexal. ku jënd jet privé jeexal. ku jënd jet privé jeexal. Sénégal ba mu daj kenn amul jet privé dañ koy loué. Sénégal ba mu daj kenn amul jet privé dañ koy loué. ñi bàyyi ñes yar Medina Baye. ñi bàyyi ñes yar ci biir Medina Baye. ñooy am ay 10 avions ay avions la. ñooy am ay avions ak i jet privé. doomi Baye buñ koy jël ci jet privé lañ koy jël ci. doomi Baye buñ koy jël si jet privé lañ koy jël see. moo tax ku toog naan xaalis a tax Medina Baye di wax xamoo lu xew. kon ku toog naan xaalis a tax Medina Baye di wax da ngaa xamul lu xew. xamoo lu xew. billaahi xamoo lu xew. ku yab sa sëriñ. ku yab sa sëriñ. ba ko. ku buggul sa sëriñ. ba ko. loolu la ñu Cheikh Tidiane jàngal. te loolu. xam nga sa noonu sëriñ. sa noonu sëriñ. bu xajee ci sa xol. bu xajee ci sa xol bi. mënuma nangu sa mbëggeel. yow de kenn mënut nangu sa mbëggeel. moom sëriñ bi mënu ko nangu. loolu mënu cee am sax diplomatie. te lii ma leen di wax nii. te lii mu ñuy wax nii. man ci laa ne. moom de ci la nekk. moom soxlawut dara. bàyyi rek la bëgg. loolu nag la yaakaar ne moom la ñu àndee ñun ñëpp. loolu nag la yaakaar ne moom la ñu àndee ñun ñëpp. fidelante seen biir ngeen bëggante. kon nañu fidelante suñu biir ñu bëggante. ku fi bëgg dara. ku fu bëgg dara. sa morom bëgg ko. sa morom bëgg ko. fàttalikul jullit yi. fàttalikul jullit yi. nañ meloon ci Medina. nañu meloon ca Medina. nañ doon mayantee. nañ doon mayantee. di xañ seen morom. di xañ seen bopp ngir seen morom. lu tax mënuñ ko defaat ñun. lu tax mënuñu ko defaat ñun. dañoo ànd te yàlla. dañoo ànd te yàlla tax di. kon nag nañu góorgóorlu. bu doon ut alal. du wax ak kenn ci mbooloo mi. ñun tamit bu ñu doon ut alal. kon du moom la ñuy waxal. kon bu ñu jaawale li tax ñu daje. dajewuñu pour ut liggéey. dajewuñu pour ut dara. yàlla lañu doon ut. am nañ ko. kon nag jeex na. jeex na lu desati. kon nag ku ne lu yàlla dogal ci yow di nga ko jot. ku xam lu ñaaw daal mooy wax lu ñaaw. ku xam lu ñaaw daal mooy wax lu ñaaw. yàlla daan na wax ne xooloo leen naa sax aussi dee leen wax nit ñi yiw. yàlla daan na wax ne dee leen wax nit ñi yiw. daal ci loolu lañ ne di ko jéem. ñin daal ci loolu la ñu ne. di ko jéem. kon nag yàlla nañu yàlla defal tawféex. yàlla guddal fan yi. ñu ngi leen di wax ne suñu mbokk male am jotaay bi. di mbokk mu baax di taalibe Serigne Touba. ñu ngi koy ñaanal waxtu wu jot. di sàkku ci moom ñaan tamit. ak ay kaddu.
kàddoom comme mu ngi toog boobu ba léegi. ñu jox ko kàddoom comme que mu ngi toog boobu ba léegi. dañuy laayante biir suñu biir. ndax dañuy laayante biir suñu biir rek. mu fekkee ko kon am na kalima. mu fekkee ko kon foog mu am kalima ñu jox ko ko. dafa am xew-xew bu mu yëgal si. bu paree ñu xam ne dafa am xew-xewam bu mu yëgal si. te incha allah dina doon suñu bés. kon nag yal na ko yàlla mottalil. yàlla def ci lu weesu njortam. ci zahir ak ci baatin. wax yii ñu doon wax nii. moom la Baay doon wax mooy naasixan. mu ne watlub murabbiyan xabiiran naasixan. mu ne lii nag ci buntu naasix la nekk. mooy ci buntu la nasiixa la bokk. bu ñu ut dara. nañu ut yàlla rek. lépp dinañu dab. ci zahir ak ci baatin. kon nag sëriñ bi nga yëkkati kàddu. ñu ñaan doog a jóg.